combat ba dem na monsieur l'arbitre sifflé na génn seen diggante Becaye face à Balis combat ba dem na Becaye face à Balis déclenché na coup Balis attention Becaye riposté na Becaye moo ngeem lu weex ndeysaan moo ngi jóge jàmm gën Fass Mbao jak saw Sicap Mbao seen doom a ngi noonu kookoy Becaye ndeysaan écurie jàmm gën Sicap Mbao Balis moo jóge fële ca Tivaouane Peulh ñàkk rob Lac Rose seen doom a ngi noonu waaw Balis ndeysaan attention daje nañu Balis Boy Bissau moo ànd ak moom confiance waaw Seeg Ndakaaru seen naa fa tubaabu jot numéro 2 ndeysaan ñoom ñoo ànd ak Balis Balis face à Becaye face à Balis Balis Becaye Balis attention Balis face à Becaye daje waat nañu Balis face à Becaye Becaye attention Balis bañ na coach Zador mooy faral di julli rek bu mbërëm daane moom mooy faral di julli ndeysaan Becaye Becaye face à Balis combat spécial de la soirée jëlee na ko ci suuf Becaye bloqué na ko waaw mi ngi tenté jonglé na ko Becaye waaw ñu ngi bëre lu rëy Becaye Balis ñu ngi bëre lu rëy waaw Becaye face à Balis combat mi ngi commencé yàgg waaw mi ngi commencé yàgg attention waaw attention xar jëppel ba Becaye xar jëppel ba attention Becaye daan na ko Becaye daan na ko Becaye bu jàmm gën mi ngi noonu jël ko bëri bi daan na jël bu rëy jël bu leer jël ba amul benn wér julli na
waaw waaye takkusaan passé na timis jotagul takkusaan passé na timis jotagul xaw ma lan lay julli ko ci Zador ndeysaan poulain am daan na jël bu rëy Becaye daan na Balis jël bi rëy na jël bi leer na waaw waaw mi ngi noonu Bambey ñoom ñaar fa la dem